wuy nu loo ko torox yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob ya laf ba mbaay na ñaamal xarnu bi yow la ñu def na ngay sunu baay di sunu yaay di sunu waay di sunu bitik nu di le jaay saraw nu wan nu ngeen gi yërmande makka bul fu jutiwul te nii Tuubaa ngi soriwul nu def ko makka tey jubal pas-pas yi ngir sa yërmande borom Tuubaa yóbbu nu nag jannatul ulaa mooy kër ga amul tiis ak balaa boole noo kulal malaa bu wan nu ngeen gi yërmande makka bul fu jutiwul te nii Tuubaa ngi soriwul nu def ko makka tey jubal pas-pas yi ngir sa yërmande Sëriñ Tuubaa di ngeen di wéy te dawatul balaaya soortu lahwaan nii la am ci laaya sëriñ si naan xis lanu bambay kaamil mbër yépp ay soxla ñu bambay kaabal man sàkk fi saarika fal yu jarribu wa man yu jarribu baa bi taxar bi jaayante naag yàlla dootul xat rijaali seere nan ko mës la set borom Tuubaa moo fi demoon amal gonga fekki borom Tuubaa ni leen ma gonga maam Cheikh Anta yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem borom jéega rombu tuure yaa bari ay ndam te bari jaloore Cheikh yaa dem borom jéega rombu tuure yoonu murid wi sëb bi siwraaya sëb des la ni ci roobam idaaya déglul li Cheikh defal waa Canaba moo gën a gaaw gën a set ca ngaayal Janaba maam Cheikh Anta loola waral ku daa bëreeg Cheikh doo yëg lu dul Cheikh Bamba fel la ngay soox loola waral ku daa bëreeg maam Cheikh Anta Mbàkke doo yëg lu dul Cheikh Bamba fel la ngay soox Sëriñ Saaliw mënoon na ma def nasaraan mbaate yoon may jabaraan te kon ma weddi alxuraan te kon ma réere Saaliw Saaliw xel koom Cheikh Mbàkke xel koom dongo bu leen juum waay ba ñibbi ñaaw na Saaliw xel koom Cheikh Mbàkke xel koom dongo bu leen juum waay ba ñibbi ñaaw na ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke say dongo duniyal waani ay mbubu mbaa tubéy dangay xotti tergaal balay sa dal leen di seddale Sëriñ Saaliw waay Seex Bamba tey jii ci xarnu bi te Seex Bamba moo yónneen dajal leen ko waajile Sëriñ Saaliw Mbàkke yow Abdoulaye xul bismillaahi nden lillaahi ndogal dikat naa Sëriñ Saaliw njàpp na lay jooy am jur noy jooy laajal lañuy jooy seen waaja dem na alfu salaati wa salaam bi aali wa sahbil kiraam li feek murid nekk ndaam di sopp baayu Saaliw galas baayu mbeen Sëriñ Fallilu baayu Moodu Busoog Cheikh Murtada ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke lu tii seen ndindi yeesal kër ga def la fa war tabax na fay hôpital ak jàkk yàllaaw Alaaji Fallu Mbàkke limam du jeex loo ko ñaan mu may la loo bëgg am waay demal fa moom mu may la wa wahaba laahu bi ni Muusa na Sëriñ Fallilu wa wahaba laahu bi ibni Muusa na
ànd ak borom Tuuba te tegoog buusa amina mina ci daraja Seex Bamba ak Yaasina jërë ngeen jëf waxtu yi dafa xat te xam nga kii toog war a jàng sama kilifa la mooy sëriñ moom Galas Baay mii